ahlu Mbacké yi ñu fi fekk yépp maa ngi nuyu sama mbokk jigéen ñi maa ngi ziar kilifa yi ci gox bii di Darou Marnane bàyyiwuma kenn xéewal yi nga xam ne Serigne Touba tàbbil na ko ci gox bi yal nañ ci yàlla suñu borom bi sedd béréb bu defarukaay la yal nañu fi yàlla defaree. Abdou Aziz li nga xam ne rek tey moom laa lay wax balaa may tàmbali mooy Abdou Aziz li dañ ko waroon xëyee jotaay bii jotaay bu am solo bii jotaay bu màgg bii thème bu important ah jafe na ci ñoo xam ne dañu ni xaar ci ñoo xam ne dañu ni dañu formé association dañu bëgg suqali suñu gox man dama leen di delloo njukkal bi ma leen di njëkk delloo di leen ko firil mooy association en général lu ñuy viser ay activités génératrices de revenus lu ñuy viser koom goo xam ni dañuy bëgg léegi am ko nañu ji léegi na sax léegi nañu ko jëfandikoo léegi waaye association bi suqali goxu Manko Soukhali gox bi sëñ Abdou Aziz GADIAGA jiite ko ah xam naa ni day wax dëgg yàlla ak yonent bi jafe na doxalin bu mel nii ñoom de xam nañu ni li ñu naan bopp day wér ay cër wér ñu soog di suqaliku. loolu moo war ji. yaru yeewu njàng ba pare nag soog di dem wuti koppar ni ngeen ko doxalee noonu la waaye jotaay bu mel nii bëgg fee wax dafa jafe ñuy ziar sëñ am sa bu baax a baax di bànneexoo ak di rafetloo kàddoom yi man kàddu yi neex na ma lool wax ji dugg na ma lool ca xam naa ni tamit bokk nañ ñu soññ ñun ñii fi nekk ñëpp sama mbokku jigéen ñi ak sama doom yu jigéen ñi xam naa ni ñun bu ñu delloo ca kër ya ragal naa ni dana am beneen tëbin bu ñu tëb may siyaari tamit di gën a ndokkeeli tamit sëñ Modou Sankhé sama kolle rek moom yàgg na nee naa ko man ja oustaz rek moom a dugg oustaz rek laa bëgg a xaritoo xarit boobu may dagu ci moom yàlla nay yàgg ci tasaaroo ci ñun ñi ñëpp wax nag dañu ni boo ko déggee ala kulli alin il faut que da nga cay yokk danga cay yokk ndax da ngay yéemu wala danga cay yokk ndax da cofee la nga cay am wala danga koy yokk ndax dangay jaaxle man sama yokk gi ma ci yokk mooy dama yéemu boole koog tiitaange gox bi liñ fi wax yépp ci kilifa yi ñu yaakaar ni fii tàbbil nañu fi ay mbóot yu bëree bëri làq nañ fi ay mbóot yu bëree bëri jëmmal nañ fi ay daraja yoo xam ni suñuy royuwaay lañu suñu yaakaari tey ak ëllëg lañu gox bi yan façon ngi doomu aadama ñoo fi war a jóg yan façon ngi doomu aadama ñoo fi war a dëkk njaboot ga ñuy am nan lañu war a mel ñun jigéen ñi fi nekk ñoo xam magal nañ ñoo xam dañu toll suñu diggu àdduna ñoo xam dañuy ay jànq yu ndaw ñun ñii li tubaab naan vous avez du pain sur la planche ñun ñii nag ñoo war a tiit ñun ñii nag ñoo am sas man dama ciy génnee góor ñi de ndax am na benn borom xam-xam boo xam ne dafa naan soo amee ñaari waajur yu jigéen kii sàggan lool ci boppam kii nekk ku matale ah
am diine am yar